homme de base. Souleymane Ndom de base. B de base. C'est mou, c'est mou. C'est pas bon. Aldo de base. Ah voilà, repos assis. Machallah. Merci la classe, il le fallait. Alhamdulillah. Tu es social. Képp koo xam ne classe 73 li nga tey. Dévolution. Mu mënti doon yow nga compétent. Boo diggee. Bi ñu sagale Aldo. Sagale ko Maka Fane. Sagale ko ñi ciy topp. Dama wax sànq ne yàlla mooy maye. Yàqul dara ci seen mérite nag waa classe 73 waaye nag wax sa mbaaxum moroom wax li yàlla cërale sa moroom nangu ko demoo ko du yàq dara ci sa mbaax waaw kon nag biñ ne Maka Fane biñ ne Aldo ne Maka Fane ñëwaat suñu benn classe waaw kooku nag kooku kan la kooku yàlla dafa dogal moom bi ñu libee bi mu defee service loyal dans l'armée ba jeexal yàlla dafa def comme yéen waa 73 ni ngeen baaxee yéen ñëpp rek leer na ma ni ku nekk fa mu dëkk ku ñu ràññee fa nga dëkk la yéen ñii ku ci nekk suñ demee ci jàkka yi ngeen di jullee wala église yi ngeen di jaamoo yàlla ñu fa ràññee ngeen suñ demee ci quartier yi ngeen dëkk ñu fa ràññee ngeen kon nag mbaax googu nekk ci yéen 73 de brevière bi nga xam ne fa la ñuy tànqe di naan foofee la Cheikh Fall tànqe Cheikh Fall bi Cheikh Fall tànnee moom dafa dem dans l'administration territoriale en tant que délégué de quartier kon nag Cheikh Fall jógal waaw c'est le président de représentant de tout le monde du Sénégal. xale yooyu daan tuñuy daw ak dugg ak a génn dinañu wax ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame donc ce sont nos grandes dames qui sont là-bas elles méritent d'être applaudis ñoom ñoo ñuy gunge di ñu wéttali di ñu tax a ñime ku yoxe mu domp la ay amoo droit daw service sans demal dañ laa affecté ci àll kon ne takkal say bagage rek ñu ànd dem Casamance Tamba ngeen ànd di wëndeelu ba suñ jëmi tey kon nag suñu genn wàll yi yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay yàlla ngeen ñu yàgg jàppale yàlla na yàlla barkee suñu njaboot ñun ñëpp ba njaboot yi noppal nu te ñu koy ñaan te duñu bàyyi woo kilifay gox yi yàlla mi dara teewul dogal suñu délégué des quartiers tur bi de la fàtte délégué des quartiers Al Ousna mu tudd nan mu tudd Serigne Alassane Touré jël ko pérenniser présence am Alassane Touré classe 73 bi yëpp ñi ngi naan la dalal jàmm ni nga ñu waxee en premier lieu dalal jàmm ci sa quartier ni nga ñu waxee dalal jàmm ci sa quartier la ñuy wëlbatikuwaat ne la dalal yàlla dafa dogal ci assemblée générale boobu ñu faloon un président ñun ñëpp nu wóolu ko doyloo ko
muy waaju baax waaju gore waaju yiw Pierre jigéen ma gaaw yéen ñëpp bi ngeen ko doyloo fal ko li may wax c'est important ma bëgg ngeen may ma nopp ñun ñëpp bi ñu àndee fal ko muy sunu camarade Dame Ndiaye tey jii ku ne xam ne classe 73 une sëngéem na ku ne xam na ne classe 73 une sëngéem na ndax Dame Ndiaye dañ koo fal jiital ko toftal ci ay nawleem mu wëlbatiku ne leen yéen ñëpp def naa leen président dëgg la wala du dëgg dane yéen ñëpp def naa leen président di rafetal nag di rafetal daam ñu jóge ci assemblée générale boobee muy rafetal dina womat nu mu rafete ba yóbbu ñu Thiès ñu def fa deuxième assemblée générale yàlla mi dara tawul jàll ji laaloo moom mi dara tawul Pierre moom jàll jëlaaloo mi dara tawul bi mu womatee daam yàlla sunu borom law rabbi jëla jëlaaloo bi mu ñu boolee ñu jiital Dame Ndiaye ñu ànd ak moom déedéet toogal bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbooloo mi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu waa amicale des anciens militaires bu 73 une yëpp jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président bi ak le bureau exécutif yëpp le coordonnateur di nuyu aussi la cellule de Kër Massar di wax ne rek ñu ngi leen di dalal jàmm ci quartier Ousna tey honneur la waaye tamit mbégte bu rëy la ñu associé ñu ci activité bu mel nii activité boo xam ne ñi ko sekk ñëpp daanaka ay nit yu consacré toute leur vie à servir leur nation donc tey Sénégal bi yëpp leen war a célébrer ñu ci am mbégte di ci am contentement waaye di am nuyoo spécial bu may nuyu sunu jaraaf di Makhtar Diop di Aldo nekk isam koo xam ne ku am taxawaay la ci dëkk bi ku cosaanoo Kër Massar xam nga ko ku am taxawaay la ci Kër Massar donc ñun sunu fierté la sunu ndam la ñuy bokk ak moom ay jotaay waaye itamit di nuyu ki nga xam ne moom la ñuy wax Alassane Ndiaye nekk sama adjoint fii ci quartier bi nekk moom it nit ku am taxawaay ci jàkk ji mun naa wax ne sax bu liggéey jàkk ji avancé ba toll fii gannaaw yàlla loxoom la waaw di la ci gërëm di la ci sant bu baax loolu dañ koy rafetlu quartier bi yëpp dañ koy rafetlu di leen ñaanal yàlla amical bi yàlla saxal ko yàlla dëgëral ànd bi may leen gudd fan may leen wér ba li ngeen ci mbëbët yàlla sottal ko ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal yàlla may ñu yendu ak jàmm incha allah rabbi jërë ngeen jëf. asalaamualeykum la classe 73 une. aleykum salaam wa rahmatullah. tey dafa nekk bés bu spécial. yàlla dafa def démb kilifa Kër Massar bu mag génn àdduna ñun ñi ñëpp ci la nekkoon Alsaan Touré ci suma doomu grand frère tey ñu xëyaat amaat beneen dëj suñu doom boo xamee ne maçon la woon dafa accidenté ñu koy wax Idrissa Sène ñu tudde ko suma grand frère mu gaañu autorités yi fi waroon a ñëw ba genn wàll gi yëpp tey ñu ngi Kër Massar ci loolu ca penc mais sama absence dinañu xam nañu lu tax
gisuñu ma ndax waxoon naa leen wax naa leen aussi ne leen dafa am sumay nawle ñoo xam ne maag ñoom ñoo defandoo armée te tey jii ñun ñii ñoo aye loolu moo tax ma yebal suma rakk bi nga xam ne mooy chef de village bi toppul sax si man mooy suma deuxième rakk tey moo fa ne pour recevoir gan ndax ñoom it famille bi yëpp tey ñu ko fa waaye nag lii mënuma ko bàyyi parce que lu ñu soxor la may gërëm Alsane Ndiaye gis ngeen place bi ñu toog Alsane moo ko toppatoo fay ñu si dërëm kon li Alsane Touré doon wax si Alsane Ndiaye mooy li am nit ku social la nit ku baax la bi mu ñëwee si quartier bi daanaka lépp lu liggéey jàkke bi moom moo ko yor dijee dañu bëgg bu ëllëgee buñ fi yàlla bàyyee ba ñu dajawaat nii ngeen ñu installé dee leen installé imam yi à côté yàllaa leen jiital bu ëllëgee parmi nous am nañu ay imam fu nu installé délégué de quartier boo ëllëgee nañ leen di sagalee noonu ñu installé leen nii suñu soxna yële da ngeen di déplacer foofu ngeen nekk ngeen ñëw toogee nii honneur aux femmes jóg leen xam nga lu mel nii dafa jafe dama ne à part collectivité lébu organisation collectivité lébu si ma bokk laa sañ a wax organisation 73 une bii gisuma beneen bu mel ni moom parmi ñi police amul gendarmerie amul armée damay xool kilifa yi nangoo toog nii boobaak léegi à part waxtaan ni dégguloo lenn lu ñuy wax loo xam ne dëppoo na ak civilisation ñu ñaanal way daw tey li tax ma gën a kontaan seeni mën a ci la bokk parce que yaramam neexul mais man naa ko ne bul toog sa kër gis nga liñ fi def nii léegi mooy dindi stress gis nga li ñuy def nii day dindi stress kon yàlla na yàlla doolu sutura invité la ñu man joxe carte la ñu man ku nekk ñu dem sa kër jox la carte ne la invité lañ ñu moo tax ma ne nañu commencé ñun ku ñëw ñi ngi si ku ñëwul ñi ngi si joxuñu kenn carte koo xam ne gën nga loo nekk kilifa fii sa dëkk bi déedéet amu fi muy fii muy feneen mais rafet na bu ñuy organiser lu mel nii ak jamono fu mu toll ñu yëgal ko kilifa yi ku ñëw leen yëg nga place bu mel nii ñu organiser ko fii nit ñi taaru nii toog di ay kilifa amul lu nit ki mën a organiser leneen lu raw li installation bi ngeen gis ni su ma jabaru doom moom laa ko wax na nga ñëw papa gendarme la woon promotionnaire u Alsane bi la moom muy douanier xamante encore ak doomu Alsane bi démb la ko suma doom bi di ma ko wax ay promotionnaire la ñuy gërëm suñu soxna yi bu baax il faut que ñu avancer ci organisation bi ak proposition yi xëy na loolu sax lu ñu waxtaane la mais dañu waxoon ne association bi jot na récépissé bi mais nañu xool léegi naka la ñuy avancer sur le plan social naka la ñuy wutee ay GIE GIE yooyu tey jii loolu moo ñu woon mais l' association à but non lucratif mooy association bi amul droit di lijjanti xaalis mais bu ko defee GIE
ñu ne Thiès ñii ñoo mën a ànd Dakar ñii ñoo mën a ànd mun nañu def GIE yoo xam ne on peut avoir des financements dañuy mel ni yomb kon bu ñu dajee rek war nañu avancer ci li nga xamante ni si mooy li ñu tax a jóg nous avons nos enfants te tey am nañu possibilité ndax ku ci nekk am nga carnet d'adresse ñu xool cellules yi mën a ànd bu ne bu Kër Massar bu ne bu Thiès le plus rapidement possible ñu def assemblée générale parmi GIE ñu toppatoo ko ñun am nañ ku nekk APIX boo xamee ne bu ñu defaree liste yi du mat 2 semaines nga am sa récépissé GIE loolu nañ sa xalaat bureau bi délégué nañ leen ñu toppatoo loolu te ñi nga xamante ni si amuñu temps pour ñëw Kër Massar tey bu ëllëgee yàlla na leen yàlla may jot ba du ñëw ñu ngi ñaanal ñëpp Alsaan nga remercier ñu ndaw si ak jëkkëram démb fii la ñëw fekk ko fi moo nettoyé fi boobu set wecc disponibilité moo ñu may lii tey bu ñu waxoon ne dañ koy loué mën nañ kaa fay mais dañ ne loué ko leen ndax Alsaan bi kon Alsaan bi ku jar a tàccoo këram la ñuy dajee ay waa këram discipliné mooy ñooy defar añi ñooy defar lépp te kenn du fa dégg coow ñi ngi félicité ñi nga xam ne dañoo jóge ci région yi Maka Fane président des anciens combattants Serigne Bamba Thiès Louga ñeneen ak ñeneen ñëpp Kaolack Mbour Touba mais loolu tey bu leen ko yëf yi jaruloon ku nekk mënoon nga am ngànt kon yàlla doole seen sutura ñi jiitu dañuy wax ne noonu la yàlla doole l'amour la vie et la mort ça s'enchaîne parfaitement tous les autres actes qu'accomplissent les hommes ne servent qu'à unir ces 3 fondements de l'existence humaine. Voilà les 3 fondements de l'existence humaine. L'amour, la vie et la mort. kon bu ñu yàlla defee ñu ànd ak suñu naaw ñu génn àdduna yàlla na leen yàlla xare àjjana jàpp seen njaboot ñun ñi fi des yàlla mandoo ñu ko lii rek mooy ànd ko leneen li ci des yëpp amul benn solo allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. asalaamaaleykum sama xarit yi sama nawle yi sama àndandoo yi depuis 1973 maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen xamal ni damay jël kàddu ci turu le colonel Amadou Kanaat Diop mi suñu président d'honneur il a été empêché moo tax muy jël kàddu gi ci turam donc di taxawaayam mu di leen sant di leen gërëm xam ngeen ni le premier dimanche du mois day bari ay activités parce que ñëpp dañ ciy am ay activités il y a des mariages il y a des baptêmes reportés ak yeneen les réunions d'association kuréel yu bari dañuy daje kon ngant day yomb mais nag mi ngi leen di yeesal cofeelam ak gëm gi mu gëm la 73 ndax dafa bokk ci suñu formation kon ñun bu fekkoon alal la dañ naa ñun alalam lañ ndax sonn na ci ñun moo ñu formé bu ñu baaxee dinañ ko sante bu amee leneen it dinañ ko féetaleel kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di dellu di fàttali ni association bii association bu ñu war a fonk la man personnellement sama souci yëpp bi may ñëw moo doon képp kuy wax rek mu présenté wu parce que y en a qui ont vieilli entre-temps comme je viens de le dire à quelqu'un d'entre nous hein peut-être alors donc war nañu xamante boo déggee nit ki wax ci panel bi te tegoo ko bët day nga ci am tuuti regret vraiment xamoon ñëpp mën a xàmmee ñëpp mooy lu ñu gënal
association bi nag président d'honneur mi ngi ci encouragé pour niñ koy doxalee parce que bari na yuy commencé te duñu àgg waaye suñu bos bi yal nañu yàlla musal ci loolu yàlla nañ ko àggale fa ñu bëgg ndax am ngeen volonté yéen a ngi koy wone ku jóge dëkk ba dëkk ñëw fii bari nga ay soxla yoo bàyyi kilifa yi fi toog muy ñoom ñëpp damay bañ a lim di juum ñu ngi leen di sant ñoom tam ndax nungu nañ liñ leen teg sasoo nañ ko di ko def boo mu waree ku ci nekk yaa ngi def lu ëpp lañ doon séntu ci yow kon président nee na ñu ngi leen di sant bu ñëwee bu ñëwul xam na ne liñ fi war a def dinañ ko def ci kaw loolu maa ngi leen di delloo micro bi et di leen dénkaat ay encouragement pour ligne bi ñu tracé te taxaw ci jegeen jëf. de feu dem si yàlla si moroom suñu président ma nekkoon vice président boobaak léegi nommé wuñu président donc ñuy ñaan yàlla xaare ko àjjana moom ma ko de jaañ bi defar panel bi ñaan nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp ñoo amoon tuuti rek la ci sànni ci ay kaddu yu néew classe 113 benn la amul beneen ñaan nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp waxtaan ñu fi jaar yëpp neex nañ ñu amoon lu ci sànni tuuti rek ci fàttaliku suñu jaar-jaaru armée donc messieurs les invités à vos rangs et qualités, chers camarades du contingent de la classe 73-1, le 7 janvier 2024, l'anniversaire marquant le cinquantenaire dans les rangs de l'armée sénégalaise. Moment ne pouvait être aussi opportun pour revivre l'histoire de cette journée inoubliable Dakar Bango, où nous étions reçus en tant qu'engagés volontaires sous les drapeaux. Dans l'ombre des moments difficiles de notre formation militaire, les souvenirs demeurent gravés des fragments de courage forgés dans l'adversité. Entre l'exercice extrême et le défi émotionnel, c'était les chants qui tissaient les éclats de réconfort. Une mélodie pour dissiper les lourds labeurs de souffrance. Ok les gars. Donc, au fil des années, au moment où vieillit le bon vin, et maintenant, c'est l'heure de la retrouvaille. Les visages familiers se croisent à nouveau. Des camarades qui partagent le poids des souvenirs. C'est l'Assemblée générale teintée de nostalgie, de respect pour ces moments où l'unité était notre force. Pourtant, au milieu de la célébration de l'EGE, l'ombre persistante des amis décédés plane encore. Ceux qui n'ont pas eu la chance de vivre ces instants précieux, donc leur absence résonne encore comme un chant mélancolique, rappelant la fragilité de la vie, de la nécessité de chérir chaque moment partagé. Ainsi, dans cette réunion, sinon assemblée, la retrouvaille, la gratitude se mêlent à la tristesse, formant un tableau complexe de l'expérience humaine. Les chants d'hier résonnent avec une signification plus profonde. La route est longue, je cite, le sable mou, le soleil chaud, plus rien ne bouge. La compagnie en bon nombre s'est ébranlée pour aller au bout du monde. Donc,
un hommage silencieux à ceux qui restent à jamais présents dans nos cœurs, à l'image de notre regretté cher président Feu Dame Ndiaye et l'initiateur du panel, suivi de la création de notre amicale Feu Makodé Diagne et les autres classes disparues. Respect aux anciens et à nos formateurs. Vive l'amicale de la classe 13-1, Dakar Bangou. Bon, je vais terminer pour souhaiter tout le monde une année de bonheur, de prospérité, de santé. yal na Yàlla defal jàmm. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. jërëjëf. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñaan yàlla suñu jotaay bi bañ a nekk suñu mujj gi jotaay. di ñaanal suñu way dawlu yi yàlla yërëm leen te jéggal leen xaaral leen àjjana. di ñaanal suñu initiateur Makodé Diagne di ñaanal suñu président Dame Ndiaye te xam ne lii tey waroon na ko fekkee ndax mu ngi mel ni keroog ba ñu koy nommé président ak discours am bu rafet boobu. loolu yàlla dogal nag dañuy nangu dogal te xam ne àddina moom ñoog looloo ànd demal maa ngi ñëw loolu rekk fi ne. bari na si ñun ñoo xam ne ils ont perdu leurs parents am na si ñu fi ñàkk ay soxna am na ñu fi ñàkk ay doom kon nag yàlla moom boo xëccoog moom yaay ñàkk waaye xëy na lii nga xamante ne moom lay def te muy dem yàlla na nekk lu gën ci ñun ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di remercier nag particulièrement loo xam ne mënul ñàkk balaa may def sama rapport. maa ngi commencé nag ci remercier tout l'ensemble de l'amicale parce que am na ñu ñëw am na ñu ñëwul ndax xëñ na amuñu jot am na ñoo xam ne xëñ na man ni ma ko mën a jàppe man en tant que lébu ci wax sama wax bu dëgër mooy ñàkk farlu ñàkk yëg parce que mënuloo ko bokk ci mbépp ci dara ñu créer dara mënuloo ñëw mënuloo yónnee mënuloo taxaw man de personnellement rafetlu ma ko te dama bëggoon loolu ku nekk bàyyi ci xel. balaa may def sama rapport maa ngi remercier aussi am na ñoo xam ne ils ont une mention particulière te mënuñu ko bañ a wax. Alsane Ndiaye wax nañ ko duma ci sori waaye gàcca ngaalaama li muy nekk sama xuloo waale yëpp vraiment jàmbaar su ma ko amul woon moom dama koy créer heureusement bi ma ko amee. di remercier suñu président vice président di suñu président tey muy Ibrahima Bey taxawaayam rafet na lu ñuy def moo ci jiitu lu ñuy wax mu wax ci xalaat bu rafet taxawaay boo xamee ne vraiment mat na njiit. tey bu président Dame Ndiaye sonnul ba bi ko yàlla jëlee c'est grâce à Ibrahima Bey président Dame Ndiaye daf ma daan oo mu ne ma nang ma remercier Bey nang ma remercier secrétariat bi remercier ma trésorier remercier ma jaraaf Aldo ak ñeneen ñi nga xam ne vraiment tey bu ma sonnul ñoom la kon nag daam yàgg na leen a gërëm ba far li yàlla def. di remercier nag suñu président Aldo mënuñu ko bañ a remercier parce que Aldo moom ci boppam mu ngi gërëm Alsane Ndiaye certes Alsane moo waral fii ñu daje fi tey mais lépp lu fi nekk comme matériel Aldo mi moo ko fi andi waxuma loolu mais Aldo bii nit ñi naan ku nekk 5000 francs man dama koy wax parce que ku bañ ko wax bu ko def sama papa daan wax naan waaw góor moo bu tuuti la waaye ku ko deful doo ko dégg. Aldo dafa yëkkati 2 fukki junni ñëw ne li ñu nar a joxe fii xeeb na ko nañu jël lii ñu tekk ci ñu ne ti deen waaye Aldo yëkkati waat 4 junni
ne nañ ko neexale nañu ut luñ ci teg neexale que ñi nga xamante ne tey ñooñu defoon honneur bi ndekki léegi yooyu yëpp. kon nag Aldo am na ñu def am na ñu joxe lu ëpp li nit ñi joxe ay bonne volonté ku ci mel ni Cheikh Fall ku ci mel ni Demba Coumba Ndoye ku ci mel ni Maka Fane ak ñeneen ñoo xam ne boo limee doo matal waaye Aldo particulièrement et nag jàppale ne c'est pas sa première fois amul benn assemblée bu ñu def te ñaar fukki junne ñu teg ñëwul te loolu xañ na si moom xañ na si njabootam waaye yéene ko amical bi yéene ko ay classe am bëgg ay classe am bëgg suñu avancement moo waral muy def loolu. Aldo gàcce ngalaama jërëjëf yàlla na yàlla fay. yemul ci loolu nag fii kenn ku ne bu la nuyoo am na lu mu la nuyuwaale te joxe nag si xol la joxe ci xol la du ñépp ko man di remercier Ousmane Cissé Zeus tey lii ngeen di gis nii photo yii président Dame Ndiaye ku ne xam na ne lii ça coûte beaucoup d'argent ku ne xam na ne xaalis bu bari la yii carte d'invitation yii ba ci carte de membre yi yooyu yëpp Ousmane Cissé Zeus moo ko réalisé te dërëmu kenn demu ci dërëmu amical bi demu ci mu ngi si ginnaaw bu ñëwee sax day effacé Ousmane Cissé Zeus jaraaf nee na nga jóg taxaw Ousmane Cissé jaraaf nee na nga jóg taxaw ñu ngi koy ñaanal yàlla nag Ousmane la ma wax Alassane Ndiaye rek man su ma la amuloon dama lay kere te foto bu mel nii man balaa maa dee di nga ma ko defal waaw kon yal na yàlla fay la lépp li nga def pour amical bi yal na ko yàlla def yiw yal na ko yàlla def tuyaaba yaag suñu jaraaf bi ak ñi mel ni Cheikh Fall ak ñeneen Cheikh Fall it noonu la mel moom fu mu gisee ak yow rek bëgg na am lu mu def ak yow kon Cissé yal na la yàlla gën a jàppale kontaan nañu lool kon loolu mënuma ko boñoo wax di remercier itam suñu trésorier pour gérer xaalis dafa jafe moom ci boppam ba ñu ko joxee trésorier bi ba léegi bu dara soxewul c'est grâce à lui kon Babacar ñun itam ñu ngi lay remercier parce que responsable dafa jafe ñun li ñu yor nii c'est une mission noble waaye c'est une mission difficile c'est très difficile parce que ñu dénk la dara am si yow confiance te ñun matuñu ngay essayer mat di ko doxal te kenn oowagu la jox la ay reproche loolu alhamdulilahi rabbil alamin kon yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sargal suñu colonel bi nga xamante aussi nous sommes fiers de lui di remercier le secrétariat muy man secrétaire général Alassane Ndiaye adjoint ak Gadio te xam ne man bu doon man la rek dinaa bind de waaye quand même dégguma tubaab waaye mën naa si wax sama soxla waaye bu fekkoonte ne du ñoom dina bari ay fautes dina bari lu sooxe kon yéen it une équipe est formée pour ça yal na yàlla fay leen kon foofu laa xam ne dama koy gàttal ginnaaw bu ma remercier ñooñu di remercier nag toutes les cellules coordinateurs de cellules yi ku si mel ni Bamba Ndiaye taxawaayam ku ne xam na ne rafet na day ñaax toujours cellule de Thiès pour que ñuy ñëw wala ñuy teew mbaa ñuy def bi suñu président wàññeekoo it ñun ñëpp dañu teew te toute la cellule de Thiès était présente kon loolu am na solo ñu taxaw fa suñu taxawaay bu mucc ayib bu rafet léegi foofu itam jaraaf def na fa loo xamante nu mucc ayib dañu koy wax nag moom bëggul sax ku ko wax waaye nee naa ne ku bañ ku ko wax doo ko def ñun ñi ko deful kenn waxu ko moom moo ko def ñu wax ko kon jaraaf encore une fois yal na yàlla fay la yooyu bu ñu la amuloon dañ lay créer dinaa ko créer de xam nga nu muy doon di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin suñu récépissé bi nga xamante ne on s'est battu corps et âme bind lépp def lépp ba yóbbu ko jaaral ko fi mu war a jaar yépp yàlla dimbali nañu ba ñu jot tey suñu récépissé
pour l'amicale te ku ne xam na ne récépissé boo ko amul moom daanaka association bi day sooxe kon alhamdulilah récépissé baa ngi nii président de cellule bu ne jox naa la exemplaire pour quand même nga téye que pour sa cellule pour sa coordinateur loolu ne récépissé bi ça doit être archivé ça doit être gardé par le secrétaire général et le président waaye nag quand même comme ñun ñëpp nga bokk président cellule bu ne lu bon jox nañ si nekk kooku waa après parce que yéen a fi newul donc loolu mooy li nga xamante ne mënuma ko boño bokk ko wax di fàttali cotisation mensuelle yi cotisation mensuelle soo ko dajalee day bari ñun teguñu kenn duñu mënul 1000 francs la ñu laaj kenn ku ne weer wu ne soo mënee joxe lépp joxe soo mënee joxe ñaari weer joxe soo mënee joxe ñetti weer joxe ay mag lañu nag dañu gaaw a fàtte waaye Alassane Ndiaye mii chaque jour que je fais mu ngi ci panel bi di fàttali ñëpp kon nag jàppaleen ci loolu te xam ne mbooloo mooy doole te association bi xaalis moo koy dundal parce que lépp lu ñu fi def ba si récépissé bii on a payé de l'argent pour ça li ñu fi organisé tey xaalis a ko organisé kon nañ ñu jàppale ci loolu dimbali ñu di wax itam caisse sociale bi créé nañu caisse sociale tey lu bari lu ñuy def ci sociale bi caisse sociale bee koy def nañu fexe teguñu ko kenn loo metti lu waay am joxe lu waay amul nag téeméer lañ la laaj ak de symbolique pour que ngay joxe lu bon weeru ne benn téeméer soo amee loo ñu dimbalee it nga dimbalee ñu ko ñu def ko ci caisse sociale bi pour lu xew ku feebar ñu seeti la ñu yëkkati dara jox la ku génn àdduna ñu yëkkati dara jox la yu bari ñu di ko def caisse sociale moo koy doxal di fàttali nag carte de membre yi am na yu des y a des nouveaux membres adhésion bi 2000 francs la woon on avait souhaité que à ce que ñu di ko renouveler chaque année ba ñu wax discuter woon si am ñu d'accordul waaye li am solo mooy carte de membre ku ko bëgg 2000 francs lañ la laaj boo ko andee am na carte de membre yu fi ne ku andiwul nag joxewloo carte de membre ku si bokkul ku ko amul ça veut dire que bokkoo ci association te bu jeexee itam bu kenn taxaw naan man aw ma carte de membre parce que lu ne de amul lu dul jeex Ousmane Cissé Zes mii moo ko defar ci lu bari gàcce ngaalaama encore une fois léegi fi mu ne nii daanaka li ci des bari nañ ci góorgóorlu léegi nag loolu laa xam ne moom laa amoon lu may rappeler ma dem nag ci rapport d'activité bii passé defoon naa ci c'était beaucoup plus costaud wala bii dama ko def d'une manière xaw ma ñu koy defee sincère xaw ma waaw une manière ramassée xaw ma nu ko Alassane di waxee waaw non bàyyil ma taxaw parce que taxaw jàkkaarloog ñëpp moo ma gën waaw amul solo ku boot bukki xaj boobu la léegi rapport bi nag def naa ko ni mu gën a gàtt rek agencé ko pour que ñun ñëpp ñu xam ne mënuñoo wax lépp waaye mën nañoo wax l'essentiel ñu ne une fois un peuple et un but rapport d'activité fin d'année 2023 de l'amicale des anciens militaires de la classe 1973-1 rapport d'activité bi nag li ci am solo mooy benn bi rek moo ci am solo mais ñi ci des amul gravité xëy na président de cellule yi peut-être donc amicale des anciens militaires de la classe 113-1 Dakar le 7 janvier 2024 rapport du secrétaire général de fin d'année rapport d'activité mensuelle annuel du secrétaire général de l'amicale de la classe 113-1 Dakar Bango introduction mooy grand E. Le bureau de l'amicale des anciens militaires de la classe 1973-1 Dakar Bango, en l'occurrence le secrétaire général ici, le secrétaire général issu de l'Assemblée générale du 26 décembre 2021, a travaillé pour mener à bien la mission qui lui a été dévolue. Mission qui consiste à redynamiser l'amicale du contingent des anciens militaires de la classe 1973-1. Une feuille de route a été dressée. Eh ouais, ngir yàlla déglu leen ku mu intéressé wul nga noppi sax. Une feuille de route a été dressée. Premièrement,
créé un secrétariat dynamique te loolu ku ne gis na ko on a créé un secrétariat dynamique macha allah ku ne yaa ngi def sa rôle. Deuxièmement, une gestion financière saine, sobre et vertueuse loolu itam ñëpp teg nañu seen bët par le trésorier. Ouvrir un compte dans une banque loolu it fas nañu ko def parce que récépissé moo ñu xawoon a bloqué te incha allah dinañ ci taxaw. Programmer des rencontres de membres selon les cellules départementales constituées loolu itam prévoir nañu ko di def ay rencontres entre membres de cellules. Ce programme a été en grande partie, malgré les perturbations dues au calendrier chargé des uns et des autres. Un procès verbal est établi lors des deux assemblées générales passées. Deux, activités du secrétariat général. Plusieurs réunions de coordination du secrétariat composées de son secrétaire et de ses adjoints sont tenues au siège social à Keur Massar, villa unité 3, villa numéro 231, chez Alassane Ndiaye, durant tous les mois de l'année 2023. Après l'AG de la cellule du mois de janvier 2023, une réunion de bureau élargi s'est tenue pour une évaluation de notre dernière assemblée générale organisée par la cellule de Thiès. Des cartes de membres ont aussi été distribuées à certains membres qui n'en avaient pas et déclarés. Notre récépissé, nous l'avons reçu le mois de novembre 2023. Un brevet de décharge est fait et signé par le secrétaire général adjoint Alassane Ndiaye des mains du sous-préfecture de Jaxaay. Durant toute cette période de l'année 2023, depuis l'Assemblée générale de Thiès, le 8 janvier 2023, le secrétaire général s'est réuni plusieurs fois pour mener ses activités de coordination au siège social de l'amicale à Keur Massar. Les visites étaient jusqu'à présent suspendues ou attend toujours le moment favorable du président de l'amicale pour pouvoir décider sur cette décision. Donc, les visites moom dañu doon xaar moment favorable pour ñu commencer def visites yi suñu président jam si yàlla na ko yàlla yërëm prévoir woon na ndeysaan ñu ut coupe yóbbu ko dem Bango ak seeti ji ay autorités militaires et locales xëy na loolu dinañu def ay réunion dinañ ci taxaw bu mënee ne dinañ ko nekkal. La programmation des visites pour certains contacts avec les autorités locales et militaires, plus particulièrement Dakar, Bango, etc. D'autres visites seront programmées. Il fallait attendre de recevoir notre récépissé pour démarrer les visites. 3. Actions sociales. Au cours de l'année 2023, le comité, sous la direction du secrétariat général, a rendu visite aux malades et des délégations constituées ont présenté à certaines familles endeuillées les condoléances au nom de l'amicale, plus particulièrement au décès de notre cher président Fodam Ndiaye. Perspective. Premièrement, donc perspective yi mooy li ñu fas yéene def. Mener toujours une campagne de sensibilisation en vue de la massification de l'amicale. Deuxièmement, continuer les visites et audiences. Troisièmement, trouver un local et travailler à mettre en place un central d'achat. Central d'achat pour au moins bu ñu fexe ba am ay relations avec ministre du commerce pour ñu mën quand même di jënd suñuy denrées di ko jaay suñu biir ndax mu gën a yomb gën a oyof am nañu koy def mën nañu ko te on le fera. Quatrièmement, réflexion sur la création du GIE. du ma ci sori du ma ko yaatal parce que jaraaf Aldo wax na ko sànq lii lañ doon xaar récépissé bi dinañ ci waxtaan xool nu ñuy créer un GIE pour travailler pour augmenter les ressources de l'amicale pour aussi fexe ba avancer amicale bi. Cinquièmement, organisation des journées de rencontre entre cellules wax naa ko sànq entre cellules yi war nañuy daje di seetinte di ko def genre tour tey Thiès ay Kër Massar beneen yoon Dakar di ko def noonu ñuy choisir benn kër
wala président de cellule bi ñu di ko def foofu ñun ñëpp ñu daje la retrouvaille comme nii retrouvaille dafa neex ni ñu daje tey ku ne xam na ne macha allah. léegi nag fi may terminer mooy la conclusion mooy 5. Voilà, camarades, ce que l'amicale a pu réaliser compte tenu de la réalité du moment. Nous comptons nous investir davantage cette année pour mieux avancer dans les objectifs que nous nous sommes fixés. La prochaine Assemblée générale est prévue pour la fin du mois de décembre 2024. Une date exacte sera retenue au moment opportun. Signé le secrétaire général de l'amicale, Ibrahima Gueye. Caisse sociale bi nga xam ni moom le secrétaire général wax bon may def nag rapport comme man caisse mu ndaw laa yore ma pare maintenant le trésorier moom mooy wax le rapport financier bi nga xam ne amicale bi moom la détenir rapport financier caisse de solidarité ëttu Makodé Diagne année 2023. Le dernier rapport financier de la caisse solidarité ëttu Makodé Diagne était arrêté à la somme de 218 500. Ça veut dire bu ñu nekkee Thiès foofu en 2022 moo doon 218 500 moom la ñu arrêté woon. Bon ma ñëw ci bilan du premier trimestre 2023 reçu du 1er janvier au 4/3/2023 138 500. Total des recettes 218 500 plus 138 500 mu jox ma 357 000. Dépenses du 8 janvier au 4 mars 2023 nous avons dépensé 92 170. En caisse recette mooy dépense 357 000 mooy 92 170 mu jox ma 264 830. Arrêté à la somme de 264 830. Deuxièmement, bilan du deuxième trimestre 2023. Avoir précédent 264 830. Reçu du 13 mars au 17 juillet 2023 115 500. Total des recettes 264 830 plus 115 500 mu jox ma 380 330. Dépenses du 30 avril au 18 juillet 2023 nous avons dépensé 63 000. En caisse recette mooy dépense mooy 380 330 moins 63 000 mu jox ma 317 330. Arrêté à la somme de 317 330. Troisièmement, bilan du troisième trimestre 2023. Avoir précédent 317 330. Reçu du 22 juillet au 1er octobre 2023 égale 97 500. Recette totale 317 330 plus 97 500 mu jox ma 414 830. Dépenses du 1er octobre au 25 octobre 2023 on a dépensé 105 000. En caisse recette moins dépenses égale 414 830 moins 105 000 mu jox ma 309 830. Quatrièmement, bilan du quatrième trimestre. Avoir précédent 309 830. J'ai reçu du 5 novembre au 18 décembre 2023 71 000. Total des recettes 309 830 plus 71 000 mu jox ma 380 830. Dépenses du 18 décembre 2023 3 000 francs. En caisse recette moins dépenses égale 380 830 moins 3 000 mu jox ma 377 830. Arrêté à la somme de 377 830. Le commissaire au compte vérifié et approuvé. Pour wax leen ni commissaire au compte yi jot nañu seen rapport ñu validé ko approuvé ko. Ici présent il y a Demba Koumouday commissaire au compte Assane Diop tam envoyé naa ko waaw mu vérifié compte ko waaw di wax daal en gros si kees yi
nous avons 377 830. Le gérant Alassane Ndiaye, fait à Keur Massar le 20 décembre 2023. jërë ngeen jëf. auzu billahi mina seytaani rajim. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla kàddu yi ma fi yëkkati mu fekk yéen ñëpp ci jàmm ak salaam fekk ci seen njaboot fekk seen am di jàmm di ñaan yàlla liggéey bii ñu sumb ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin yàlla may ñu fekkee bu déwén te ñu tal ko yàlla sàmm ñu sàmm njaboot yi suturaal ñu suturaal njaboot bi làq leen fu yàq yëgul yàlla nañu yàlla musal ci seytaane ak njabootam ak xat-xatu jamono yi. 2 personnes ont cotisé pour 1 mois, 1 personne a cotisé pour 1 mois, 3 personnes ont cotisé pour 4 mois, 3 personnes ont cotisé pour 5 mois, 4 personnes pour 7 mois, 1 personne pour 8 mois, 2 personnes pour 10 mois, 4 personnes pour 11 mois. Donc on a reçu comme totale cotisation 552 000. Donc on a un total de cotisation de 1 390 700. Le montant là, c'est les cotisations de l'année, plus le rapport de l'année 2023 après l'Assemblée de Thiès. Le tableau 2, maintenant, la situation des cotisations et ventes et subventions pour l'AG de ce jour. Il y avait que 5, lorsqu'on arrêtait les comptes, il n'y avait que 56 qui avaient cotisé 5 000 francs, ce qui faisait un total de 280 000. Après, on a reçu des subventions des bonnes volontés. Ablaye Diop Matar nous a donné 100 000 francs. Amadouli nous a donné 5 000 francs. Liba Sow nous a donné 5 000 francs. Cheikh Fall délégué nous a donné 50 000 francs. Makafane nous a donné 50 000 francs. Donc pour les subventions, on a un total de 200 000, ce qui fait 480 000. Le tableau 3 maintenant, c'est le détail des dépenses. On a payé des factures pour les photocopies et consorts à 23 000. On a payé des factures pour les cartes d'invitation et la flyer à 450 000. On a payé au traiteur à la somme de 540 000. On a donné 30 000 en guise de remerciement pour l'entretien de la salle. Mais il a noté que les 30 000 qu'on a dégagé de la caisse, Aldo a pris 20 000 francs pour y augmenter et tout on a donné en fin de compte 50 000 pour l'entretien de la salle. Les autres dépenses, les moyens de dépenses s'élèvent à 20 000 francs. Donc on a dépassé 658 000. Maintenant le tableau récapitulatif. Tableau 1, recette. On a comme recette 1 390 700 qui est constitué du report de l'AG 2022 plus les cotisations de 2023. Il y aura le tableau 2 qui est de 480 000 qui représente les cotisations pour l'AG et les subventions. Le tableau 3, c'est les dépenses, 658 000. Donc, au total, en recette, on devait avoir en caisse 1 870 700. Mais avec la dépense de 658 000, actuellement, on a en caisse 1 212 700 francs. Je vous remercie, les gars, pour votre attention. Celui qui a des questions à poser aussi, je suis à sa disposition. Assemblée générale. L'Assemblée générale est souveraine. Ce fait qu'il y a un bureau d'un doylo.
ñu ñëw ba fii defal ñu bilan ñun waa assemblée générale bi ñun ñoo war ne bureau bi li ngeen ñu defal kontaan nañ si te doyloo nañu li ñu fi gis lu leer ñuy remercier bu baax trésorier bi ak Alsaan yàlla dafa def récépissé bi ñu yor ndem si yàlla si Dame Ndiaye moo nekkoon président su xësee ba génn àdduna récépissé bi dafay manqué ñu war a profité ci occasion bi bu dee dañuy fal président vice président bi par intérim la woon même procédure la ñuy defaat ma ñëw ñu bind lettre adressé ko au ministre de l'intérieur loolu changement de bureau lay tudd loolu aussi il faut que ñu xalaat waaye ñun li ñuy kontaan xaaral ma li ñuy éviter mooy bu ko nekk tàllalee loxo ba ñu mat 15 orateurs boo matul tisbaar fi la fekk man de li ma fi dégg doy na ma man kon yàlla na yàlla dolli sutura ñu gën a encouragé ñii nga xam ne ñoo nekkoon si béréb bi c'est pas évident lii ñu fi wax nii liggéey bu metti la kon yàlla na leen yàlla dolli sutura loolu rek la amoon wala sutura ngeen baal ñu wax. on vous félicite yàlla leen yàlla jàppale bi ñuy toogee kii ñëw fii loolu lañ ko wax ñu naan ko ñii kenn mun leen remplacer mais Aldo dafa indi benn un aspect juridique qu'il faut mettre en exergue ñi fi jóge yàlla leen yàlla yërëm yàlla leen yàlla jéggal seeni bàkkaar foofu dama ci dellu si tuuti parce que en connaissance de cause sur le angle juridique lii Aldo wax mooy dëgg puisque président yàlla def na jóge na fi léegi pour ñu mën a présenter quelque chose officiellement au nom de il faut un autre président muy benn ñaareel bi c'est le commissaire aux comptes qui parle parce que j'ai constaté qu'il y a eu 2 déclarations xam naa ne Babacar sax léeg-léeg mu jël ci xaaj bi jox ko sëriñ bi moom taalibe la léeg-léeg mu jël ci xaaj bi tuuti jox ci sëriñ bi addiya mais j'ai constaté une chose j'ai l'impression qu'il y a 2 entités il ne peut y avoir qu'un seul trésorier il ne peut y avoir qu'un seul trésorier et j'ai constaté 2 rubriques mooy benn bi xawma social benn bi mooy bi kii yor je ne peux pas comprendre qu'il y ait 2 entités au point de vue comptable mënul am c'est le commissaire aux comptes qui parle am naa ci notion tuuti en comptabilité am na lu ma ci def entrée sortie la rek ak li dugg fii liggéey dafay jeex na entrée sortie sonal li ko piage pàcceew la loolu la wax baax na je sais que Alsane Ndiaye mii kenn mënu ko fay Babacar Mbaye mii à part li muy jox sëriñ bi tibb ko ci kees gi yu kenn mënu koo fay léegi dama bëggoon comprendre d'une façon objective claire ñu jéem a seet ñoom seen biir je ne m'impose pas je ne demande rien dama bëggu rubrique bi Alsane Ndiaye yor ak bële ñu boole ko def ko benn comptabilité il ne peut pas y avoir 2 comptabilités c'est pas possible c'est des rentrées d'argent tey mu wóor ne man ni ma wóoloo suma bopp noonu laa wóoloo ñaar ñii billahi je ne parle jamais pour la galerie donc il peut y avoir 2 entités c'est pas possible il y a qu'un seul trésorier xaalis bi benn kees lay doon ñoom su ñuy décaisser pour un but bien déterminé nañ ko génne dîner pour un but d'être entrée sortie la jeex na comptabilité entrée sortie la nga def balance des kii mu jeex on se retrouve toujours au même point noonu la comptabilité c'est pas compliqué loolu rek moo taxoon moo wax pour ñu seet parce que j'ai vu kii def kii am kële def bosom ah Babacar moom lu mu dina tibb sax jox sëriñ bi moom lu moo dina tibb jox sëriñ bi donc loolu moo taxoon ma jël parole tout simplement pour attirer votre attention il ne peut pas y avoir 2 comptabilités nañ fexe bu nekk benn Assane Diop dañ ci waxtaan mu attirer sama attention su doon loolu je n'ai même pas pris parole léegi di leen wax rek yéen classe maa ngi di gërëm di leen sant yàlla nañ fi yàlla bàyyi yàlla suturaal ñun on s'est connu il y a 50 ans ñun ñëpp kuñ ci génn sa at 50 ans lu ciy des boobu ay xale yu góor lañu di kala ngaa toog di lu ñu amax yooyu ñu dem 50 ans après
yàlla def ñu tase yàlla def ñuy toog di waxtaan nañu sant yàlla yàlla nañ fi yàlla bàyyi. Aldo mere naa ko parce que démb sama rakk lañ doon def jaraaf mooy wër di ko laaj ci jaraaf yi ak seen yëre yu xonq yi jaraaf yi ay yëre yu xonq man ñëwee ma leen sax ñoom ay am nañ doole de man ana Aldo ñu ne mun naa mu ñëw mais j'ai compris son explication parce qu'il avait un décès tout ça loolu laa amoon li may wax. maa ngi nuyu assistance bi yëpp maa ngi tudd Mbaye Seye nekkoon 21e compagnie première section après ma jaar marine nationale def police sénégalaise ba ni ma retraité nii sant yàlla. waaw benn suggestion rek laay def ñii kenn amul lu ñu leen wax parce que jaraaf wax na ko dafa am benn suggestion rek bu ma bëggoon apporter bu dee mën na nekk pour beneen yoon parce que bon réunion bu ma gis bokk ak yenn séminaires yi rapport d'activité dañ ciy jox képp kuy participant nga mën a di suivre affaire yi ndaxte maa ngi gis ñi ngi déroulé am na ñoo xam ne vieux lañu jàpp nañ ay sommeil te or bu ñu tiimoon rapport d'activité bi defe naa duñ ci am affaire boobu daal da nga ciy mën a suivre comme ça ngay doxal affaire yi man loolu laa jàpp daal mais liggéey bi moom rafet na macha allah Alassane Ndiaye moom li ma koy wax toujours su ma duggee ci panel bi l'infatigable kenn mënu koo fay moo Bams yàlla na ni yàlla boole taxawu ñun ñëpp ñu dund ba fekkee ko ay ati at ba ci sunuy sët ak sunuy sëtaat voilà jërëjëf. yàlla dem te en fait décision di ci génn. Je commence par la caisse de solidarité. Il n'y a pas une décision ferme qui a été prise pour dire que nous allons créer une caisse de solidarité, ni les fonctionner. Pour l'autre caisse, mais je doute jusqu'à présent de la nature juridique de la caisse de solidarité. Elle n'est pas obligatoire. Discours, il me dit, réunion, il me fait avec discussion sur panel, elle n'est pas obligatoire cette caisse. Et il y a lieu de préciser que ni dafa obligatoire ou obligatoire. Ce caractère flou ñu bàyyi noonu moo tax ñu bari du ñu cotiser peut-être. Donc nañ ko rendre obligatoire c'est 500 francs. Je le propose ñu rendre ko lu ci ne dañ koy kii bu ci assemblée générale bi nga xam ni moom mooy souveraine ne lii lañ koy def ñu defee noonu. L'unicité de caisse aussi, de me rejoindre Demba Kumba. Heureusement, j'ai dit que ni dafa dindi sama lok parce que voilà, ça xami sama lanc parce que ben association rek, on doit consacrer l'unicité de caisse, moi en ben caisse. Demande bi may formuler pour terminer mooy chaque assemblée rassemblement, chaque réunion de bureau plutôt, après la réunion de bureau, nous voyons qu'est-ce qui faut nous toller. Membres yépp xamandoo ko. On n'a pas besoin peut-être de passer au détail, def nañ fi lii jaale ji nañ fi jox nañ ci ak yooyu. A'uuzu billahi as-samiil aliim mina shaytaani rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi allazi hadaana li haadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil bashar sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. waaw mbokk yi ñu fekk fii ñu ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam di leen jottali ay kàddu kilifa gi monsieur le sous-préfet pour préciser mais xam nga titre moom da ngay naan monsieur le préfet rek Cheikh Mbacké Diawara di leen nuyu bu baax a baax di jiital ci ay kàddoom jéggaloom ndax yéene moo doon ñëw fii ci ndorteel bi comme ça mu partage ak yéen journée bi nga xam ne journée bu am solo la waaye ngant dëgg moo ko téye man xam naa ci dara te wax dëgg yàlla tamit wax na ma ko vers 10 heures mais dafa ko ma génn léegi laa ñëwaat jaar ci sunu kilifa sunu rak di Alassane Touré di ko nuyu bu baax waaw donc xam naa ne nuyoo bi dañ ko teg ci loxo président Bey mu jottali ko présidium bi yëpp mu jottali ko tous les membres de l'Assemblée générale mu ne ma wéy nag te santuma sunu kilifa bi sunu rak di Alassane Touré di sama turando également moom
moom laa wax sànq mu taxaw ci ba ñëwaat fii ndax moom ñëwoon na fi bi mu fi ñëwee nag xam naa ne utu na ma fii utu bi mooy yàlla dafa dogal ci samay loos la yàlla teg ma yore président des délégués de quartier de la commune de Kër Massar yàggul dara nag ngeen defal ñu si ñaan kon moom bu fi teewee teewal na ma yàlla dogal nag man aussi ma teewal fi suñu kilifa di le patron de l'arrondissement de Malika ñi nga xam ne dafa ëmb ñaari commune muy commune Malika ak commune Kër Massar Nord mënoon naa continuer waaye dama yem foofu rek waaw su ko defee sama mbokk délégué yi ma fi fekk da ngeen di xam ni itam seen naataango moo toog fii xëy na préfet dafa baax rek wóolu ma ne ma demal wuutu ma waaw ñu am ci mbégte bu baax nag waaw di wax ne bi ñuy door sunu kàddu dañuy wax alhamdulilah muy kàddu sant yàlla dañu sant yàlla di la ko santale yéen ñii nga xam ne kilifa bi taxoon léegi bu mu defee une brève présentation wax na leen lëkkale ba fi ñu toll nii ngeen koy wéyal sant yàlla mënul weesu loolu classe 73 une ngeen di dem ba moom ay banqaas ñii am les plus hautes fonctions yàlla may leen ngeen dund ba tey di tal lii yàlla rek moo ko mën kon ñu ngi leen koy santale ñaan yàlla may leen may ñu ñot di kanam yi ba ci kanam fan yi ba ci kanam a kanam ndax benn mag nee na ma léeg-léeg nga gis ko am 55 ans naan yàlla na ma yàlla may fan bu gudd mu ne da ngaa juum fan bu gudd ma am nga ko ba pare xanaa xëy da ngay ñaan mu dolliwaat kon xam naa li ëpp fii amaan du ma mathématicien mais xam naa ne bu ñu amuloo tamit xam naa ne soruñu foofu kon boog yal na yàlla ñot di ñu kanam ba ci kanam a kanam mu ànd ak wér ànd ak yokkute zahiran wa batinan waaw di wax ne wax dëgg yàlla lii moom war na inspiré ñëpp ñi nga xam ne yàlla boole na leen bi ñuy nekk ndaw di yëngatu di service seen nation ba ñu dem ba retraite ñëw ñu xalaat lii wax dëgg yàlla ñi ko deful war nañ ko def ndax loolu xeetu sant yàlla et c'est une façon également de raffermir des relations donc loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di ñaan seen assemblée générale bi yàlla mu doon seen mujjeel assemblée générale ngeen def ko ay at yu bëree bëri ñun tamit ñu yàgg ko fekkee ak yokkute waaw xam naa ne kàddu gi du mun a gudd waaye daal xam leen ne am nañ mbégte lool ñëw parmi vous te itam amoon nañ yaakaar fekk fii sunu mag di sunu kilifa di jaraaf Mactar Diop di Aldo moom xam naa ne su ma gisoon ngeen xam ne xamante nañ bu baax a baax sax waaw xam naa ne xel bi mooy tëb rek mais wóor na ma ne man xam na ne man am naa fi cër waaye nag loolu yàlla réglé na ko parce que kii mu ngi fi woon waaw mënuñu ñàkk ñaanal itam ki nga xam ne moom la Alsaan wutu fi muy ndem si yàlla Saada Dia mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu wuutu ko na nga ni si daaw ñu ngi ci ay activités yu am solo xalaatuñu woon ci période dina fekk moom mu jiituñu bar sax yal na yàlla yeesali dem ci kawam defal ko way dawlu yëpp bi jaay seet wujud xam naa di wax ne rek macha allah ici ni ko kilifa gi waxee c'est une crème qui est là boo gisee jëmm yi rek nga xam ko xam naa am ñi nga xam ne tey ñu ngi dóor ay mbax nag yooyu waaye boo dellu woon 30 ans ci gannaaw xam naa ay jantal la ñu nekk waaw loolu moom yàlla may na ko les hommes de tenue et les enseignants que je suis, que j'étais d'ailleurs. Je suis enseignant de métier. J'ai fait 35 ans de carrière. J'ai terminé comme surveillant général du lycée zone de recasement. Même en 2004, la ma sama waa quartier ne yaa ñu doy nga nekk délégué donc nekk naa ko di liggéey ba yàlla def li muy def donc délégué yi moom vraiment dem leen delloo njukkal di nuyu nag imma yi ñu ngi leen nuyu bu baax xam naa ne wóor na ma ñaan ngeen avant ñuy door ñaan boobu fekkee wuñ ko waaye dinañ ci séddu loolu leen fa ñaan rek yàlla na ko yàlla boole ñu waaw xam naa ne wax moom bu guddee rek asaka si génn te jàpp naa ba fii
yàlla dimbal na ba wax naa li ma war a wax kon boog du ma xaabaabal dem leen di sant di leen gërëm di sant di gërëm aussi monsieur le maire parce que sànq dama ne sama kilifa la effectivement le directeur de cabinet du maire de la commune ko suñu kilifa la waaye moom ku oyof la ndax dama ko wax rek mu bàyyi yëpp ñëw ñun ñi xam waajur bu góor nag xam nañ ne su mel woon ni mu jaaxal ni donc Alhassane macha allah ñu ngi lay sant di gërëm ci oyof bi te xam ne loolu lu am solo la di jeexal nag ci soxna yi waaw moom kay moom boo gisee mbaxane ni ñu ko tegee rek nga xam ne moom fii moom macha allah waaw donc ñuy jeexale ci soxna yi ndax kii bu muy wax rek nee na jotaay yi mel ni ñoom musuñu ko wuute te loolu nag dafa am solo donc ñoom tamit yàlla nañ yàgg ñëw di taaral jotaay yi wa ma zalik ala llahi bi aziz salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum man la Ibrahima Gueye secrétaire général de l'association de l'amicale 1973-1 et tey nag suñu objectif mooy dañ fi daje woon fii à Kër Massar di def suñu 3e assemblée générale waa Kër Massar ñoo ay woon et ñu def nag assemblée générale bu mucc ayib la presse était là ñoom may interviewé nii ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon suñu restauration bi macha allah aussi ils ont vraiment li ñu waroon def yëpp def nañ ko membre yëpp teew nañu li nga xam ne yëpp taxawu nañu ko war ko def suñu président bi nga xam ne moo génn àdduna itam honoré nañu ko defal nañu ko prise de cadeau sa famille était représentée suñu épouse yi aussi ñoom ñëpp teewoon nañu ñun daal li nga xam ne moom la ñu war a def daal macha allah lépp def nañ ko di remercier nag toute la classe di remercier nag suñu classe di remercier ñëpp te xam ne ñun suñu but mooy ànd bokk ndey bokk bàyyi nekk benn waaw kon daal loolu moo ne woon but bi moo ne woon suñu objectif te macha allah daanaka mën nañu wax ne réussir nañu ko jërëjëf jëf ñu ngi leen di remercier. asalaamualeykum wa rahmatulah taalaa wa barakatuhu man maa ngi tudd El Hadj Maka Fane bokk ci contingent 1973-1 Dakar Bango Sénégal tey dañu ñëw fii Kër Massar di def assemblée générale muy 3e édition contingent boobu ma lim léegi ñu nekk fi depuis ci suba waxtaanu fi ci xel mu dal ñaanal fi sunu way dawli ñaan yàlla gën ñu fi taxawal ndaxte fekkee ne 73 ak 2024 je crois que ne on peut dire que ne c'est plus de 50 ans donc 50 ans kuy dugg armée tu as 18 ans wala 23 ans donc à ce jour on peut dire que ne am nañu fi am 69 ans am nañu fi am 70 ans ku fi yàlla bàyyi ba waxtoowu te yóbbu say morom da nga koy sant yàlla alors ñu liggéey ci armée nag liggéey bu mucc ayib boo xam ne on est fier de nous-mêmes di ci sant suñu encadreurs yi ñu encadré ba nga xam ne tey jii fu ñu dem mun a siggi on peut citer le parrain Amadou Fall Kanar Diop colonel alors ci biir loolu ñuy sant ki nga xam ne moom moo initié panel bi te yàlla yóbbu ko muy Alaaji Makodé Diagne mu nekk koo xam ne tey jii moom moo initié cette rencontre ba ñi nga xam ne dañu tàggoo woon depuis presque plus de 20 ans ñu dem ba am 70 ans mun a dajewaat ak une fierté je crois que ne kooku dañ ko yoral cant ak ngërëm te di ko ñaanal yàlla fa mu tëdd yàlla xare ko àjjana di ñaanal yàlla aussi notre premier président muy Dame Ndiaye bi nga xam ne dafa génn ci 2023 bi àddina moom lañ doon renouveler sa famille est là ñoo nañ représenter famille seen papa donc ñu am ci fierté di ko ñaanal yàlla parce que def na fi liggéey bu mucc ayib di sant nag tout le monde mais une exception particulière au bureau exécutif qui n'ont ménagé aucun effort pour lépp jaar ci yoon di ñaanal yàlla encore le nouveau président muy Ibrahima Bey yàlla defal ko sutura ba fi nga xam ne tey jii contingent bi yëpp dañu fa bëgg àgg yàlla na ko yàlla àggale ci kattan di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di yoreel nag cant ak ngërëm sunu ay soxna ak sunu ay famille ndaxte dafa métti woon ñu toog ci kër yi di ñu xaar ba ñu retraité ñëw fekk leen fi bokk nag di jaamu yàlla kooku nañ ko sante sunu ay soxna sant ko sunu ay doom di ñaanal yàlla aussi yéen ñi nga xam ne yéen ay wasaare wax ji yàlla gën leen a barkeelal
parce que depuis suba ba léegi yéen a ngi fi te wax dëgg yàlla lépp loo xam ne tey jii war ngeen ko liggéey ngeen ko kon dañuy leen ñaanal yéen aussi les journalistes les journalistes li ngeen di relayer yàlla na yàlla jàppale. kontaan nañu contingent bi yëpp kontaan na ci yéen fu ñu woote ngeen taxaw ñuy sant yàlla aussi kenn koo xam ne ñëpp a ko bokk sant muy kenn koo xam ne dañu bokkoon armée à l'âge de 19 ans bokk nekk groupement parachutiste mu génn fa dem police muy Matar Diop ñuy wax Aldo nekk jaraafu Kër Massar mu nekk koo xam ne tey jii la ko yàlla may mu ngi koy séq ak ay classe am ndax ku ci nekk nee na Aldo def na fii def na fii def na lii kon moom mi ko yàlla may mu koy def yàlla na ko yàlla gën a mottali on est fier de lui on est fier de tout le monde mais nag su defee lu bari ñu waxal ko lu bari wax dëgg yàlla cant ak ngërëm nag contingent bi yëpp mënuñu lim mais tey jii fi mu nekk nii li ñu fi def ci soo ba léegi ba 17h 18h nit ñaa ngi fiy waxtaan c'est parce que y a une fierté te y a une confiance mutuelle entre nous donc nous remercions tout le monde ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla defal leen jàmm ñi jiitu yàlla xare leen àjjana ñi nga xam ne tey ji fi mu nekk nii am na kenn koo xam ne léegi lañ ñu koy tàggee muy Baba Sougou ci ñun la nekkoon léegi lañ ñu ko tàggee bi nga xamee ne am nañ presque 70 ans kon tey ji yàlla na yàlla xare àjjana ñoom ñëpp yàlla ñu fi yàlla bàyyi ñu yàgg di leen ñaanal sunu njaboot ñaanal leen Aldo yàlla na ko yàlla gën a mën a jàppale ba nga xam ne li mu fiy def mu gën ko mën a looli allahumma salli ala sayyidina Muhammad maa ngi jégalu ci kàddu Ibrahima Bey président de l'amicale nouveau élu de la classe 73-1 bon maa ngi ñëw di waxtaan yéen ci sunu amicale bii de bon donc comme ni ko gars yi di waxee depuis en 73 la ñu dugg armée nekk ay natango amoon fa plus de 1000 éléments 1000 yooyu ñu constitué ay sections les sections nekkoon des compagnies première compagnie deuxième compagnie première compagnie amoon ay 6 wala 5 sections deuxième compagnie idem donc bu ko defee ñu formé suñu association yàggul pourquoi parce que dafa jóge ci xelu suñu benn classe armée moo jékki-jékki créé benn panel boobu moo jur amicale bi depuis 3 ans ñu ngi nii def nañ une première rencontre au Camiko de Yeumbeul la deuxième rencontre était à Thiès et aujourd'hui ñu ngi fii Kër Massar def nañ fii réunion bu mucc ayib waaye c'était très formidable wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañu orateurs yi ku ci joxe tour à tour dina wane contentement léegi donc ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant daal mais man sama bopp wàllu bopp amicale bi sacerdoce laa ko def amicale bi sama xel yëpp laa ci def sama xalaat maag sama naataango yi nekk ci bureau bi moo tax bu ñu waxee nan changement wala yu demee noonu gars yi dañuy bañ toujours suñu président bi ma remplacé maa doon vice président am yàlla def mu génn àdduna Dame Ndiaye moo nañ doon defal hommage noonu bi mu génne àdduna au lieu ñu ut keneen pour tabb ko président dañ may yëgal rek def ma président donc jël suñu trésorier bi nga xam ne dafa yoroon benn caisse ñu jël caisse yi ci moom def ko ci caisse centrale bi moom ñu yéegal ko def ko vice président Assane Ndiaye moom moo ñu recevoir fii tey moom moo abbar salle bi moo defar yëpp ci kanam donc daal en gros ñëpp kontaan nañu ñu ngi suñu soxna yi ñu ngi kontaan ci moom di kontaan ci Jaraaf Aldo pourquoi parce que Jaraaf Aldo amicale bi lu mu ko jaral vraiment jaraluñu ko ñun ñëpp comme moo ñu ci gën a farlu dina ci def alalam dina ci def dooleem dina ci def xam-xamam fi ñu toll nii lépp loo gis muy chaise muy sonorisation muy yéen ñi taxaw yëpp moom moo ko financé waxtuma loolu amicale dañoo laaj ku nekk benn certaine somme symbolique moom mu ñëw avec un gros lot jox xaalis bu bari ne def leen ko ci ñu ñëw fii ci salle bi ñu ci salle bi mu ne lan ngeen waajal waa salle bi ñu ne dañu ko abal mu ne non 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 bu leen def loolu ñaata ngeen yore ñu ne ko temps lañ yore mu jël doolu ci encore ñu jox ko waa kër gi mu nekk rafet lool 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 en tout cas daal en gros lépp rafet voilà souvenir yi mooy bi ñu nekkee Dakar Bango nekk ay xale 20 ans 18 ans 19 ans ñu ñëw ba tey di ko fàttaliku di fàttaliku ni ñu meloon Bango coono bi ñu fa daj chanson yi ñu fa doon def moom moo doon
ñëw suñu xol ñu mu ñuy gën a jay daal donc mu nekk affaire bu neex bi ñu jógee Bango ñu jël ñu affecté ñu bëri dans les corps différents corps de l'armée ñu am chance ñu affecté ñu groupement para man ak Aldo ak ñoom Pierre ñi di wax nii affecté nañu groupement para ak Makafane bi fi jógee moom mooy président amical des anciens combattants. voilà donc moom tamit loolu lañ ko mujjee tabb ñoo fa nekkandoo woon xale yu góor 20 ans ñu yóbbu ñu Sinaï ñu bëri duñ ko fàttaliku bu dee xale yi duñ ko fàttaliku c'était en 73 74 ñu def fa 6 jours après le séjour ñu dellu si groupement para ñu dellu si seen corps d'origine ñu engagé ñu ci bëri ñu libéré leen. bi ñuy libéré yàlla dafa amoon tuuti njàng ñuy def concours douane police gendarmerie ñu si des dem dans la vie civile tenter seen chance boobu donc noonu lañ ko defee di ko def carrière di def carrière ba ku nekk def na presque 35 ans de service grade bu nekk am na fi. toutes les panoplies de grade sont là. ma daal li may wax daal mooy les jeunes nañu dellu seen xel les jeunes dellu seen xel te xam ne dara beesu fi lu bari jaar na fi ñoom Mamadou jaar nañ fi para UPS jaar na fi toujours noonu mos a mel mais tey damay am li wala tey dama war a nekk lii yorul kii bi ñun dañoo crapalité ba at yu ñu toll nii. léegi ñu bëggoon discipliner le corps civil là armée comme ni ñu ko bindee ci kii ñu ne l'armée est obligatoire à chaque citoyen sénégalais mais nag les moyens ne suivent pas moo tax ñu koy def par recrutement mais quand la France bu sa at jotee foo mënta nekk tu reviens tu intègres l'armée boo nekkee médecin boo nekkee loo mën a doon tu reviens pour sortir de deuxième classe servir ton pays pendant 2 ans doog libéré donc ñu defar ci yow inculquer ay discipline yu am solo discipline moo ci am gën a am solo donc daal affaire bi noonu la demee pour l'instant jërëjëf merci beaucoup on vous remercie vous tous vraiment tey moom liggéey ngeen liggéey bu mucc ayib depuis ci suba yéen ak ñun ñu respecté nodd bi jërë ngeen jëf merci beaucoup. alors amis téléspectateurs de Kër Massar Info comme ni ngeen ko xamee ginnaaw bi ñu jógee ci première édition bi amee woon fële ca Yëmbal Kamiko deuxième édition bi ñu defee woon ko fële ca Thiès tey nag li nga xam ne mooy amicale des anciens militaires de la classe 73 une di amal seen 3e édition assemblée générale fii ñu defee ko fii ci Kër Massar donc 3e édition bi nag comme ni ngeen ko gisee ci suñu image yi mu nekk assemblée bu am solo ginnaaw bi nga xamante ni am na ay activités yu bëri yu fi mën a am yoo xam ni ràññee woon nañ ko fi ay souvenirs yu am solo waaye aussi li nga xam ni mooy nouveau président bi nga xam ni fal nañ ko fi muy nga xam ni mooy Ibrahima Bey ànd seeg équipe bi nga xam ne ni ñoom ñoo ko fal ci assemblée générale bi yëpp donc Aldo Jaraaf nga xam ne ni ci boobule association la bokk di classe 73 une ñëwoon fii ci Kër Massar ngir amal seen 3e édition donc li nekkoon reportage bi nga xam ni moom leen indiloon ci 3e édition assemblée générale de la classe 73 une di leen jox dégg daje ba beneen yoon ci yeneen édition ci fii ci Kër Massar Info jërë ngeen jëf